mbokki julli yi mbokki talibe yi ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant di jéggalu bu baax ci kàddu yi ñu bëgg a yëkkati ci sunu kanamu kilifa yi ñoo ngi koy tuub bu baax a baax. xam naa comme ni ko sëñ Moussa Seck waxee foofu la ñuy commencé kàddu yi di sant suñuy mbokki donga yi nga xamante ne ni yàlla dogal na at mu ne ñu ànd ak ñoom bis bi ci anam bañ ko bëggee. ku ne xam na ne jamono ji fi mu toll jamonoy nawet la te jóge nañ ci ay gox yu fasantikoo te jamono neexut. kon waxtu yi waroon naa fekk ñu yeewu leen bu yàgg waaye nag ñoo ngi leen di jéggalu bu baax a baax te xam ne liggéey bi ñoo ko bokk kon ñoo ngi tuub bu baax. xam naa comme ni ko jëwriñ yi waxee rek ñu fësal ay kàddu cant yu jógee ci Sëñ Demba Jang mi nga xamante ne ni moom mooy jëwriñu Miftaahu Saada ak Sëñ Seexuna Joxaane mi jiite culturel ak Sëñ Mor Talla Bey mi nga xamante ne ni moom mooy jëwriñu fii Touba Bogo ak Sëñ Maam Cuun. kon xam naa dañuy sant bu baax di jiital ci cant gi waa daara Sëñ Moustapha Guèye ci jëwriñu Sëñ Moustapha Ndiaye ak ñim àndal ak waa daara Sëñ Alhaaji Mbakke Sëñ Moodu Ablaay moom Sëñ Moustapha Basiru ci njiital Sëñ Cheikh Diop. gis nañ ñoom ñaar ni ñuy àndee ak ñun liggéey bi yombalal ñu ko ba mbokki donga yi kenn ku ci nekk foo mën a nekk ànd nañ ak ñun liggéey bi ba niñ ko bëggee woon amee nañ ko ñu kawe suñ jort. kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax. kon xam naa ñu lim turu daara yi fi jot a teewu ak seeni jëwriñ. ñu jiital ci daara yi Sëriñ Seex Gaynde ci njiital jëwriñ Ibrahima Mbay moom it teew na fi ak ay waa daaram ak daara yi Sëriñ Alxaaji Mbakke Touba Sourang ci njiital jëwriñ Sëriñ Fàllu Caam ak waa daara yi Sëñ Moustapha Masamba jëwriñ Sëñ Moustapha Diop moom it teew na. daara Sëriñ May Amar jëwriñ Sëriñ Naar Njaay moom it teew na. daara Sëriñ Seex Diop Mara jëwriñ Sëriñ Cerno Mbay moom it teew na. daara Sëriñ Moustapha Mohamed jëwriñ Ahmadou Seen teew na. daara Sëriñ Abdoulahi Lo ci jëwriñ Mahfous Badiane teew na mi ngi fii ci baas bi. daara Sëriñ Seex Faati Kala jëwriñ Sëriñ Moussa Kan moom it teew na fi. daara Sëriñ Moustapha Mohamed Ndiaye ci jëwriñu Sëriñ Moustapha Ñang moom it teew na fi. daara Sëriñ Seex Ndigal Fall jëwriñ Sëriñ Jaase Gay moom it teew na. daara Sëriñ Mbakke Mariamu Ndiaye jëwriñ Sëriñ Sohaybu Ndiaye moom it teewoon na fi waaye dafa joxe ngant ne seen sëriñ dañ leen a woowu léegi loolu moo tax mu wëññeekuwaat. daaray Sëriñ Taala Fall ci jëwriñu Sëriñ Taala Jóob ñoom it teew nañu. daaray Sëriñ Abibu Dia ñoom it teew nañ ci jëwriñ Sëriñ Abibu Mbóoj. daaray Sëriñ Seex Touba Sam général Sëriñ Góora Seen moom it teew na fi. daaray Sëriñ Moustapha Bousso Ñaan daaray jëwriñ Sëriñ Saalihu Jóob. daaray Sëriñ Abo Amar ci jëwriñu Sëriñ Donga Njaay ñooñu ñooy donga suñ mbokk yi donga yi nga xamante ne nii teew nañ ak ñeneen ñoo xamante ne nii yàlla dogal na bëggoon nañoo ñëw waaye fu ñu toll ñu ngi woote di ñaan di joxe seen ngànt di wax ne ñu ngi ànd ak ñun bis bi. yàlla dogal na it ba ñëwee ba léegi jot nañu fay jàng ay limi xasida jàng nañ ci lu tolloo téeméer ak fukk ak juróom-ñeent ci ay xasida
dañ fiy jàng ci salaatu ala nabi it mënee su koo lim kon ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen wax ne mbir mi kat yàlla dogal na tey dañ koo aaye ngeen ñëw fekk suñu waaye yàlla xam na ne jataay yi ñuy dem yëpp gis nañ taxawaayu donga yi kon loolu ñu ngi leen ciy sant di leen gërëm ñu ngi sant bu baax a baax a baax ci turu jëwriñ taalibe mi nga xamante ne nii bi màggal gi jubsee moo defoon délégation bu am solo di wër ci daara yi di joxe leetar yi nee na amel na leen cant gi am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem mi ngi sant bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi jéggal bu baax ci kàddu yi. Cheikh Ibrahima Mbacke moom Cheikh Amadou Fadal di ko siyaare di ko ñaanal Mbacke yàlla na fi yàgg lool te wér ak Serigne maam Cheikh Mbacke moom Cheikh Amadou Fadal di nuyu Serigne Fallou Mbacke moom Serigne maam Thierno nekk fii ci dëkk bi ak Serigne Ahma Mbacke moom Serigne maam Thierno ak directeur école Touba Bogo bi di Serigne Baba Fall moom it yegsi na léegi ci jataay bi ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaare ñi nga xam ne ñooñu dabaat ci biir waxtaan it ñi ngi ci biir cérémonie officielle daayira Miftaahu Saada dongay tarbiya kër Cheikh Mouhamadoul Fadal kon bu ko defee dañuy jox Cheikh Ibrahima Fall mu daldi yëkkati ay kàddu jëmale ko kenn ci ñun di suñu mbokkum taalibe mu doon àndam ñun liggéey bi ba yàlla dogal mu jóge fi ñu di ko wax Serigne Fallou Ndiaye moom Serigne Mamor Mbacke moom Cheikh Mouhamadoul Fadal di jox kàddu gi Cheikh Ibrahima Fall bu ko defee mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci jëmu ju tedd jooju di ñaan yàlla yokk ko ay leer dolli ko ay xéewal te wane la ko sangam ba Cheikh Mamor moom Cheikh Mouhamadoul Fadal bisimilah Cheikh Ibrahima. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همذات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadoul Fadal mii moom Serigne Cheikh Ibrahima Khalil jël nuyoo yëpp ak ziar yi di ko teg ci loxoom mu jàllale ñu ko ba képp ku yàlla dogal mi ngi fi baas bi ngay dégg te di ko ñaanal jàmm ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk fi baas bi di sant yàlla bu baax ci jagle goo xam ni yàlla rekk a ko mën fekkam at yàlla rekk a ko mën moo ko mën a maye ak dundu ci nit yàlla rek ko ko jagoo ki tax nu yëkkati kàddu daaw ci heure bii mu ngi fi sunu biir di dund dara mettiwu tey nag mu nga ca kërug dëgg ga te loolu ko dal ñu tudde ko dee fa yatiyahum baxtatan wa hum laa yash'urun mbir la moo xam ni kenn ci noonu xamul kañ lay ñëw muy lu tiis lu raglu lu diis lu xat lool ndax ni yàlla tëgge doomu aadama ci lot ak ñàkk kattan in kunta qabla nutfatan madirata wa sirtu baadu xaamilan adirata kon nit saa su xamee boppam ki mu war a doon mooy jaamub yàlla képp te du ko bokkaale ak dara ndax bokkaale yàlla ak dara Sëriñ Tuubaa moom duñ ko sax méngale ci loolu ndax
koo xam ni dundam gépp amul guddi ak bëccëg amul woon temps la ñu tudde temps sëriñ bi amu ko woon. kon nag jëmm jooju tax ñu yëkkati kàddu biñ ko dencee ci suuf ak tey jii ma toog fii ci téeméeri fan la toll. tey tembe ñu ngi ko dencoon le 9 juillet tey jii ma toog di la 17 téeméeri fan la mu am ko ci biir suuf. kon nag suñ ko amalee jataay bii di ko fi fàttaliku di ko ñaanal am na lu sunu xel war a dem ndax day lu diis loo xam ni ñuy dundee tax mënuñu koo xam waaye ku xamoon la mu doon amaana dootoo bëgg. kon nag sëriñ Fallou kooku ñu ma yëkkatiloo kàddu ci moom maa ngi lay xamal ni jullit la woon ndax yàlla dafa dogal sax tey ñaar ñi ñuy fàttaliku yaakaar naa ñaar yëpp njaay lañu sant loolu tawfeex la te sëriñ yi daali moomu ñuy wax dafa am ngërëm jëmm ji may wax gone la ci zahir waaye ngërëm lu sell la am bañ ko jëgatee jox ko jëmm ju sell jooju mooy sëriñ Mamor bokk na ci ñi sëñ Mamor mujj jox ndigal ci àddina moo ma ko wax man mi it bokk naa ci ñu mujj wax ak moom ci àddina ndax waxtu yu ma waxee ak moom dellu si wut mu wujji boromam. kon nag jullit la murit la saadiq ndax buñ la yëkkatee jox la ab sëriñ mu jàngal la ba fa am njàng mën a yem ci yow mu lay tërbiyeloo jaxasoog yow ba secret biiram nga mën koo xam te mosoo koo génn jullit piir nga ndax bokk na ci secret jullit muridun saadiq la ndax sifaatu saadiqil murina bi ixtisaar jooju ñeenti jikko yooyu amoon na ko ku amoon kersa la te yonent bi nee na kersa mooy genn wàllu diine daawul siggi xool nit te yàlla nee na woon qul lil muminina yaquddu min absaarihim ku daan damm gisam la daawul siggi xool nii déedéet ku daan wàcce kàddoom la ku daan jëfe it li muy dégg ci lu baax la alladina yastamiuna alqawla fa yattabiuna ahsanahu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu koy yëkkati ci seen kanam di siyaar sëriñ Demba mi nga xam ne mooy njiitul daayira Miftaahu Sahaada di teg nuyoo waa daayira bi ak mboolem soppe yi ak xarit yi ci ab loxoom mu yeggale ko ci ñëpp waaye di beral ab nuyoo sunu mbokku waa daayira sopp sëriñ Fàllu bi nekk ci dëkk bi di leen nuyu bu baax a baax te di leen siyaare waaw moom laay jox waaw bu ko defee ñu njëkkanteeg waxtu wi jox kenn di sunu mbokkum donga mu yëkkati kàddu gi nga xam ne moom moo jóge ci donga yi ñëpp mën koo déglu muy sëriñ Mahfous Badiane kon sëriñ Mahfous da ngay jege si nii rek bu ko defee dal di yëkkati kàddu yi nga xam ne moom moo jóge ci suñu mbokk donga yi bu ko defee ñu mën koo teewlu bu baax. jàkkaarloog njabootuk sëriñ Fallu ak donge sëriñ Fallu te bis bi di bisub ngërëm ñun itam ñuy donge yi sàkku ngërëm ak donge yoo xam ne dañoo làq ngërëm ñoo fi daje. bis bi nag comme dañoo wax ne mooy bis bi nga xam ne moom la sëriñ Fallu yeewi woon donge yi nga xam ne ñoo doon liggéey jumaa ji bis boobu yaakaar naa bis gënu koo màgg ndax liggéeyub sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moo ko taxoon a dem ci géej gi képp koo xam ne liggéey nga ko ba mu àgg ñuy jàpp bis bi yeewi la ci bis boobu kon bisub ngërëm la boo xam ne képp ku ko màggal saa borom mën na laa defal ngërëm kon ñoo ngi ñaan ci barkeb sëriñ Fallu Mbàkke moomu mbooleem donge fi teew yépp suñ borom defal leen ngërëm lu sell lu ànd ak ndam gudd fan gu ànd ak wërsëg wu dul yàq dañ koy fas ci bis bi di ko fasal mbooleem donge yi nga xam ne ñoo fi teew ñi nga xam ne ñoo jóge ci daara ji
saa borom defal leen wërsëg ndax kat bu leen fàtte ne boo tërbiyee ba jóge ci daara ji da ngay ñaan coono yépp li ci ëpp des ci daara ji kon ñoo ngi koy ñaanal ñi nga xam ne ñoo fi jóge suñ borom defal leen ngërëm defal leen fan wu gudd ak wér ak wërsëg boo xam ne dinañ ci mën a liggéeyal sëriñ bi di ñaan ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji tërbiwu saa borom defal ñu ngërëm lu ànd ak ndam ñoo ngi koy ñaanal mbooleem donga yi di am mbég ak kontaan ci teeru bi nga xam ne teeru nañ ñu ko ci bis bi sunu xol sedd na guyu sunum xel tamit dal na. mu mel ne waxtu wee xaw a gàtt rek waaye bu nu sañoon kenn ku nekk bu kàddu gi yegsee ci yow danga ciy wax lu yaatoo yaatu waaye jamono ju xat rek ak tënk-tënk yu xaw a bari waaye njàng mi moom ñu baree bari bëgguñu woon ñu dog ko waaye jamono rek a demee noonu kon ñu ngi la koy jéggalu bu baax te di ko jéggaluwaale mboolem ñi ñu doon déglu te doon ci bég bu baax a baax di ñaan ci darajey Serigne Touba yàlla na la Serigne bi taxaw bu baax te wéral baat bi te njàng mi gën a sori lool barke Cheikhul Khadim te nga ànd ko mboolem juddite ak képp ku lay bégg rek barke Serigne Touba. bu ko defee mbokk yi kon ñu njëkkanteeg waxtu wi bala ñoo jox Serigne Mame Thierno Mati muy indi kenn ci jàmbaar yi Cheikh Ahmadoul Fadal yi muy Serigne Daali Ndiaye kon dañuy nuyu suñu kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoom la ñu àndal jataay bi di ko njëkk ci Serigne Galas Mbakke moom Serigne Khalil di kilifa ak jataay bi di ko ñaanal Mbakke yàlla na fi yàgg lool te wér ci darajey Sëñ Tuubaa ba fépp fu Serigne ba tegoon tànkam Serigne Khalil yàlla na yeggale yéeneem ak yéeneem moom ak yéeneem njaboot gi yépp te ñu ànd ko ñoom barkeb Sëñ Fallu di siyaare Serigne Saalihu Mbakke moom Serigne Jiili moom it teew na ci jataay bi di teg nuyoo bi nga xam ne moo jëm ci waa kër Serigne Jiili ñu ngi koy teg ci loxoom mu yeggaleel ñu ko ba ci ñëpp di nuyu Serigne Sohaybu Mbakke moom Cheikh Abdoul Fatah moom it mi ngi ci jataay bi di ko siyaare bu baax di siyaare Serigne Modou Mbakke moom Serigne Abdou Samad di siyaare Serigne Modou Mbakke moom Serigne Aliou ñu di leen dalal ci jataay bi di siyaare Serigne Modou moom Serigne Cheikh Oumy waaye noonu lañ koy wéyale ci Serigne Modou Xaban Mbakke moom Serigne Takko waaye di nuyu Serigne Mamor Mbakke moom Serigne Aliou loolu mooy jataay bi nga xam ne ñu ngi koy ànd ak kilifa yu tedd yooyu ñoom ñoo teew ci jataay bi kon dañuy jox Serigne Mame Thierno mu dal di yëkkati ay kàddu yu jëm ci Serigne Daali Ndiaye waaw di nuyu Serigne Fallou Mbakke moom Serigne Cheikh Ibra mu nekk ci suñu ginnaaw ñu di ko jéggalu bu baax Mbakke yow ci ñu waroon na jiital ci jataay bi ci nga bokk ak képp koo xam ne rek xëy na sunu xel mu gàtt yegg si wut ci yow wala nga féetuñu ci ginnaaw rek nga xam ne yow lañ jiital ndax yéen Serigne bi leen tànn jiital leen kon kenn mënu leen a desal ginnaaw kon ñu ngi leen di nuyu baax te di leen siyaare bu ko defee balaa Serigne Thierno di yëkkati kàddu yi nga xam ne moom moo jëm ci sunu wayjur wu tedd muy Serigne Daali ñuy nuyuwaat ñëpp rek di leen wax ne ñi ngi ànd ak ñoom ci waxtaan wi nga xam ne moom la waa Miftaahu Saada di seq ak njabootu Serigne Fallou gi ak njabootu Serigne Idaala Ndiaye gi ak njabootu Serigne Fallou Ndiaye mi nga xam ne moom it bokk na ci bis bi ñu di ko fàttaliku. kon bu Serigne Thierno wàccee kàddoom ñu daal di jàllale délégation bi nga xam ne ñoom ñoo jógee kër Serigne Addaali ci njiitul Serigne Mon Ndiaye daal di teew fii ci jotaay bi kon bisimilah Serigne Mame Thierno. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara waaye di jiital ci néew bi ak ziyaara bi saahibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaqa ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu yàggal ko fi lool te wéral ko
ba lépp loo xam ne yéene na ko liggéeyal maamam ja Seexuna Seex Ahmadul Xadim yàlla na def ca wax ca lu kawe njorteem te lépp mu ànd ko mbooleem taalibi yëpp ak mbooleem jullit yëpp. di siyaare bu baax a baax sunu kilifa yi teew buñ ci tuddee sëñ Fàllu mu sëñ Xalil dana yóbbaale ñëpp waaye di beral nuyoo ak siyaara sama sëriñu bopp sëñ Fàllu moom sëñ Maam Cerno ñu ngi koy siyaare bu baax di siyaare mboolem dong yëpp rek su ko defee kon ñu njëkkanteeg waxtu wi comme ni ko sëñ bi waxee léegi mu mel ni dañ ñoo jox ndigal ci bis bu màgg bu tedd bi nga xam ne fi la ñu bokk daje di fàttaliku ak ñaan muy bis boo xam ne dañ cee bëgg a fàttaliku sunu bàyyi ja sëñ Idaali Njaay sëñ Idaali nag nekkoon jàmbaar joo xam ne ku yàlla defaloon tawféex la ndax moo ngi feeñ ci ñaari waajur yu tedd yoo xam ne royukaay lañ ci yoonu murit ba suñu tuddee ñaari waajuram yooyee sax danañ xam ne kon sëñ Idaali yi dafa bokk ci ñi nga xam ne sunu borom moo leen préparé woon ngir ñi di ko liggéeyal ngir mu liggéeyal ko ci kaw suuf ndax suñu jëlee waajuram bu góor moo ngi tuddoon sëñ ma bànji Njaay ibnu sëriñ Njaga Njaay sëñ ma bànji Njaay mu mag ma mi nga xam ne moo nekkoon ci sëriñ Touba mooy waajuru sëñ Idaali Njaay sëñ ma bànji moomu itam ku teeloon a ñëw ci sëriñ Touba la ndax sëriñ Touba ci boppam dafa jaxasoo woon ak sëriñ Njaga mi nga xam ne mooy waajuru sëñ ma bànji li leen boole woon nag bokkoon na ci mooy sëriñ bi da daan faral di nemmeeku mag ñu baax ñi nga xam ne dañ faa da leen daan dégg mu di leen seeti di leen nemmeeku loolu boole woon na sëriñ bi ak sëriñ Njaga bi nga xam ne mooy waajur sëñ ma bànji bi nga xamee ne nag sëriñ Njaga moomee nelaw na sëñ ma bànji nekk ca daara ji di jàng benn bi sëriñ bi ko doon jàngal dafa àndoon ak sëñ ma bànji ngir siyaare ji sëriñ bi sëñ Touba bi nga xamee ne ànd na ak moom nag àndutoon ak ngir moom mu siyaare si waaye dafa àndoon ak moom ngir bañ mu jël bind ndax mag ñi liñ daan faral def mooy bu ñu amee donga boo xam ne mi ngi jàng ci daara ja suñu bañee mu jël bind fuñ mosaana jëm dañuy ànd ak moom mu daal di ànd ak moom ñëw ci sëriñ bi daal di nuyoo ak moom ci la ko sëriñ Touba laaj ne ko sëñ Njaga xanaa bàyyiwu fi ay doom sëriñ bi doon jàngal sëñ ma bàyyi ne ko aha kay bàyyi na fi ñaari doom kenn ki sax maak moom ñoo ànd sëriñ bi daal koy woo mu ñëw bi mu ñëwee mu laaj ko nu mu tudd mu ne ko ma bànji laa tudd mu ne ko kii moo lay jàngal mu ne ko waaw mu ne ko foo toll mu daal koy wax ne ko maa ngi toll yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum allasi xalaqakum yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum allasi xalaqakum min nafsin waxida yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum inna salsalata saati shay'un azim mu ne ko foofu laa toll bi mu waxee loolu rek sëñ Tuubaa mel ni comme aal daal ne aal foofu xaw koo dugg ci noonu ci lañ ñoom yeewee ko waat daal di delluwaat bi nga xamee ne sëñ ma bànji nag jàng na ba mokkal alquran as diir ci la ko sëñ Touba daal di yónnee woo la ko mu ñëw bi mu ñëwee nag si la jébbalu ci sëñ Touba mu boole koog mag ñi muy tarbiyewu di ko yar foofu bi nga xamee ne nag moo ngi ci kër sëñ Touba jébbalu ci moom sëñ ma bànji nag ku amoon ak jagle li ci sëriñ Touba ndax moom ci boppam suñu borom da koo taw féexaloon ba bu sëñ bi mosaan daan wax moom sëñ Touba bu mosaan daan waxtaan moom bokk na ci yi nga xam ne moom dana dégg ak xam li nga xam ne moom la sëñ Touba di wax sëñ Touba nag xamoon na loolu ba saa su mosaana noppi danaan ma bànji demal nga leeralal leen waxtaan wi ma doon wax nga xam ne koo xam ne dara umpul la ci waxtaan wi rek da ngay ñëw laaj ko sëñ ma bànji kon loolu jagle la goo xam ne sëñ ma bànji amoon na ko ci sëriñ Touba loolu itam
nekk loo xam ne bu ñu ko waxee rek danañ xam ne kon kii ñuy bëgg a waxtaanee wala kii ñuy bëgg a fàttaliku moom du asaar ci yoon wi. bu dee waajuram wu jigéen bu doon waajuram wu jigéen mooy soxna Ndaak Njaay soxna Ndaak Njaay itam moom it ci kër Serigne Touba la yaroo waaye ci loxoy soxna Awa Bousso mi nga xam ne mooy waajuru Cheikh Mahamadul Fadil moom soxna Ndaak moomu bi muy doog a ñëw ci kër Serigne Touba dafa daan faral def bu déggee kaddu Serigne Touba rek day tiit ba du xamante lu muy def mu daal di ñëw ci soxna Awa Bousso daal ko koy wax soxna Awa Bousso ne ko kàddug sëñ bi bu dee wax sa fit wi dem bu sëñ bi waxee seytaane mu naan bërët ci yow mooy waral sa fit wi dem waaye ab diir rek da nga gis mu dañ nga xam ne yàggul dara ci la loolu dañee. soxna Ndaak moomu bokk na ci ñi nga xam ne ñoo daan togg yi nga xam ne sëñ bi daf ko daan dënale nga xam ne wax nañ ne buñ mosaana togg ñam yi ba indi ko kenn ku ne da ngay tëdd si sa bool bu sëñ bi ñëwee joxe ndigal ñu daal di commencé jëfandiku. am na bis soxna Ndaak moomu daal di mel ni ku togg yàkkamti ne togg goo xam ne daal borom du ko gis du ko mos daal naa ko profité rek mu daal di togg bi mu toggee noonu rek daal koy profité ñëw taaj yàlla dogal mu kenn ku ne tëdd sa ndab moom mu tëdd si ndabam waaye yàlla dogal nag moom nelawut bi sëñ bi ñëwee nag mi ngi koy gis sëñ bi di woon ndab yi ba ci kanam mu egg ci ndabul soxna Ndaak daal di ubbi ndab li daal ciy mos daal ne acca bisimilah keroog wax nañ ne ndabul soxna Ndaak loolu moom lañ doon njëkkante ngir barkeelu nga xam ne kon moom toggug soxna Ndaak mi nga xam ne mooy waajuru sëñ Yeddaal yi sëñ Touba mos na ci loolu nag nekk loo xam ne lu jafe-jafe la fa tabarakallah kon dañuy xam ne rek soxna Ndaak moomu ku liggéeyal Serigne Touba la ba am ngërëmam sëñ ma bànj it ku liggéeyal Serigne Touba la ba am ngërëmam kon ñoom yàlla nañu ko suñu borom subhanahu wa taala fayal bu dee Serigne Yeddaal nag moom it nekkoon koo xam ne ku amoon taxawaay la nekkoon jàmbaari lislaam nekkoon jàmbaari Cheikh Mahamadul Fadil bi nga xamee ne jàng na alquran ba mokkal nekk ci këram mook soxnaam ak waajuróom benn bis pour ma wax la li ko andi si Serigne Fallou benn bis dafa jóg ne mu ngi siyaare si Serigne Fallou booba sax mi ngi tolloo woon daanaka nawet bi di jub si ci waxtu jamono yu mel noonu mu daal di ñëw bi mu ñëwee Serigne Fallou daal koy téye ne ko demal kër sëñ Modou Ndiaye nga toog fa déglu ndigal mu dem toog ab diir soxna Ndaak am ci moom ab jaaxle lool ne man de xaaral ma ñëw dem seeti sëñ Yeddaal yi ba xam lu ko téye ndax ab siyaare rek la tàggoo woon bi mu ñëwee fekk Cheikh Mamadou Fadal daal koy nuyu bi mu ko nuyoo nag mu ne ko man de dama doon seet ci Yeddaal yi ndax moom da ne woon day siyaare si boobu ba léegi kenn gisu ko bi mu waxee loolu sëñ Fallou daal di yëkkati ay tànkam daal di jaaxaan daal ne ab donga de xamul ci boppam dara ba ci man mii sax xawma sama bopp dara ci la soxna Ndaak ne kon comme xamu leen ci seen bopp dara kon xaaral man ma dellu toog déglu ndigal noonu la delluwaatee toog ab diir sëñ Fallou daal di yebal ab camion mu dem mu ne ko boo demee ne soxna Ndaak moom ak waa kër gi yëpp nañu ñëw fekk si ma bi mu ñëwee nag mu ànd ak sëñ Yeddaal yi andi ko ndindi gi muy nekk fi lu ab diir ci la doog a ñëw tubaabo ko waaye wax nañ ne tubaabo ko gi nag ci ndigalu sëñ Modou bu sa jàng sëñ Modou Moustapha ibnu Cheikh Amadou Fadil moo ko fi andi mu ñëw fi nag sëñ Modou di ko fi jox ko fi daara muy di jàngale alquran ak a yare nekk na fi ab diir lu yàgg sax moom Serigne Yeddaal yi daanaka soo xoolee sax lim nekk fii ci Touba Bogo wax nañ ne ñëwoon na fi 1978 ba 1989 mu yor dëkk bi di jàng ak a jàngale ak a yare Serigne ma bànji Serigne Yeddaal yi nag ku yàlla mayoon xam-xam la ku amoon xam-xam la ndax moom yàlla da koo dimbale woon ba daanaka sax bi muy nekkee ci daara ji di jàng lum ab diir lay toog rek ne ma mokkal na loolu nag jagleelu suñu borom la wax nañ ba bi muy jàng xam-xam sax téere bii ñuy wax maqaama
bi mu koy jàng ab diir bu gàtt la ko jàng nga xam ne sëriñ Maam Mor Mbacke ibnu Cheikh Amadou Fadil ak sëriñ Thierno Diaw seedeeloon nañu sëñ Yeddaali ak xam-xamam ak taalibeem ak mën a jaamu yàlla kooku mooy sëriñ Yeddaali bokk na ci may yi nga xam ne nag ak jagle yi nga xam ne suñu borom jagle na ko mooy ku amoon ijaabale ci digganteem ak boromam moom sëñ Yeddaali am na benn bis benn mbokkum jàngalekat yoroon tànk buy métti fenn fu ne yóbbu na ko fa ngir bëgg mu saafaraw waaye fu mu dem rek yàlla du dogal saafara am foofu benn bis mu siyaare ci sëñ Yeddaali ñiy waxtaan ba mu yàgg rek mu mel ni tànk tuwo bi daa jóg sëñ Yeddaali daal gis li ci tànk bi muy góom bi mu daal koy laaj mu ne ko lii lan la mu ne ko lii de sëñ bi ab góom la waaye ni ma sonalee fu ne dem naa fa lu ne daj naa ko ci waaye mënu maa fexe ba mu saafaraw sëñ Yeddaali wax nañ ne dafa jóg bi mu jógee daa jàpp bi mu jàppee ñëw jox ko mu naan raay ko ci góom bi lu booba la tàggale ko ak moom comme moom ko amoon ijaabale ci digganteem ak boromam tabaraka wa taala te loolu itam lu nit di liggéey la ba am ko digganteem ak njabootam itam lu yéeme la ci am mooy yàlla daf ko mayoon ci digganteem ak njabootam ak déggoo am ci ba ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci waa këram di ay soxnaam dañoo nekkoon benn ba kenn ku nekk daa jël sa doom tuddee ko sa morom jox la ko nga yar te loolu nekk loo xam ne lu jafe nag ci jamono la ndax da ngay dugg ci kër daanaka nañu war a mel dañ ko mel waaye moom suñu borom daf ko defaloon tawfiix ba waa këram yi soxnaam yi kenn ku ci nekk tuddee na sa morom doom te doom jën koy tuddee yow doo ko yar waaye kan ko tuddee moo koy yar loolu nag mbirum suñu borom la kon loolu suñu borom defal na ko tawfiix ba njabootam gi yëpp niti alxuraan lañu niti xam-xam lañu niti diine lañu ndax nàmpatal na leen ci kon ci tënk rek sëñ Modou Ndiaye yàlla ko yàlla yokk wér moom mi nga xam ne moo fi toog toogaayu sëñ Yeddaali ñoo ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax di ko ñaanal jàmm moom mboolem njaboot gi nettali na ma ne benn bis da doon dem tool di xalaat ne man mii de xam naa sëñ bi boo demee dafa maa bëgg a may jàngale te jàngale moom dafa métti te loolu moom su ma sañoon dama ko def nee na mu daal di dem wàcc ci ëllëg sa bi mu ñëwee dafa ñëw rek fekk sëñ Yeddaali bind ab taalif nga xam ne kon loolu mooy jagle gi mu amoon ci suñu borom subhanahu wa taala bi mu ñëwee indil ko taalif jox bu ñëw rek nee na daa wàcc toog rek mu ñëw mu jox ko taalif bi ma nga ci wax naan bismillahi ma jóg wan am ngir ku jóg bëgg a dox te jëm ci yàlla ak Serigne Touba mu jaar fi te dox ne ko yow Moustapha na nga farlu lii ma la jox muy daara fonk ko ngir mooy yoon wa nit mën a dox ba am ngërëm te du naax saay ci jëfam ak i wax barke la ànd ak ku ànd ak barke dootoo torox man mii sa baay foofu laa jaaroon ba dee si ma wax tur yii ma am tey ci kër Cheikh Fallou moo ma ko wax wàññil nelaw te bul tayel te sax ci di wax te yet da kay yeete am yërmaande tey mën a nax jàngal di jàngale boole di déglu ma wax nga daal di def tey wax ak ñoom kon ñu dégg sa wax kon ñu def la nga wax nangoo liggéey tey liggéeyloo ñii nga yor te di wax su wax jotee ndax ku yor mbooloo di yar di nga wax ànd na ko tagul gàntalu képp ko wax déglul waxam ba mu leer nga tontu teg ci sa wax del xamlu tey xamle tey dem tool di sàmm sa wax di jaamu yàlla lii lay sunu mbir amul lu ko rax te soo xàmmee jëfee jiital fiq mooy la ñu wax teg ca lu ak naxu mooy tax soo xamee mën a wax te sax ci tuub faw ngir yàlla di sàkk sarax baloog di baal ku la tooñ Cheikh Fallou lii lañu wax ngir maa ngi nii jaar fi yaag say rakk maa la ko jox mu jëm ci yàlla ak Serigne Touba mi moom suñu wax nga xam ne kon lii la ko jox te itam ba mu koy xalaat moom xamutoon ne sëñ bi mu ngi ko bàyyi waaye li may wax rek mooy li nga xam ne amoon na ko ci digganteem ak borom subhanahu wa taala bokk na ci lam daan dénkaane mooy sëñ Yeddaali
ndax yàlla da ko mënoon ku mënoon a wëy la te ay te wëy yi ci bari ay xaal la ko daan dikkee rek loolu nag ku yàlla may ak dégg la ak ku yàlla tawfiixal la. benn bis dafa jekki-jekki rek sadd aw wëy ne li ngay jëf ak li ngay wax ak sa yéene na yàlla di tax te bul jëf ngir mbindee fi ku jëf te jëfoo li wajhillaahi say jëf dafay neen rek bul jëf ngir mbindee fi te bul xàmmee bëgg ak bañ ndax la ngay jëf su yàlla taxee bu cay settee mbindee fi ku sag bëgg yaa te sag man néew da ngay dox di jëm ci ki man te yéene lu baax mbindee fi ki man mooy yàlla moo am may yu dul jeex te yàlla na ko sotti faj aajoy mbindee fi gis nga kon moom nekkoon na jëmm joo xam ne ku yéeme la moom Sëñ Yeddaadi kon xam naa xataayu waxtu bi dana tax waaye li ñu tënku ci moom wax dëgg yàlla bari na bari goo xam ne fa tabarakallahu Sëñ Yeddaadi daal bokkoon na ci ñi nga xam ne minal mu'miniina rijaalun sadaqu ma ahadullah fa minhum man xadaa naabu wa minhum man yantasir wa ma badaloo tabdila bokkoon na ci ñooñu li taxoon suñu borom wàcce ko ci kaw suuf daal doxal na ko ba mat sëkk amut leen lu mu ci soppi yal na yàlla yeesal ngërmaane ci moom dolli ay leeram njaboot gi mu fi bàyyi suñu borom sàmm leen te aar leen ba ñu mën a wéyal seen i naal bi barakati nabina Muhammad sallallahu alayhi wasallam barakati Cheikh Ahmadul Khadim lu ci jëb ñu xam ne suñu borom la lu ci dëng ñu xam ne man mii maa gàtt xam-xam te néewle ko daa doon loo xam ne ndigal la sañu ma koo bañ waaye alhamdulillah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw kay maaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Maam Cerno Mati mu mel ne kaddu yooyu nga doon yëkkati ci suñu wajur wa Sëriñ Daali Njaay muy lu neex a dégg ndax damay wax ne jàmbaar bu nu koy waxtaane kenn ku nekk da nga cay mën a taataane lu bare bari te kuy tudd mag ñi nga xam ne ñoo àndoonal Cheikh Ahmadul Fadal Sëriñ Daali daa bokk ca ñu ngi cay jiital waaw kon daal mboolem bayit yoo xam ne tënkoon nga ko ci Sëriñ Daali yàlla na ko suñ borom def aw yiw sotti ko ci kawam ak mboolem njabootug Sëñ Tuubaa gi ñëpp mu mel ne boo ci fanaane woone wax it ñu fanaane laa déglu ndax jàmbaar yooyu kenn amul seen fay kon xam naa dañuy wàccee suñu kàddu rek waajal waxtu bi ba ñu pare ñu yël si waat Sëriñ Mahfous Diaw mu mel ne kàddu yooyu nga yëkkati mu jóge ci mbokki dongo yi nga xam ne ñoom la ñu seqal liggéey bi ay kàddu la yoo xam ne dégg nañ ko lool te it kàddu yu matale la ñi ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa mi tax ngeen di def yàlla na leen ci yàlla fay wala yàlla nañu ci yàlla fay ngeen gi fay barke Seexul Xaddim suñu xol sedd na lool suñu kóllëre ak yéen it ñu ngi koy gën a feddali waaye ñu ngi koy gën a jàpp di ñaan sëriñ bi mu téyel nu ko bu baax a baax a baax di wax ne képp kum doon ci yéen rek mboolem bis boo xam ne yàlla dogalati na mu am ko nañu fexe ba daayira Miftaahu Saada nañu ko yëg ngir mën a fay bor yi nga xam ne du ngeen denc di ñu ko lebal kon noonu yi la ñu fas yéene ànd ak yéen di wax ne jëwriñ ji nga xam ne moom moo yor kàddu cant gi war ko jëmale ci yéen bu egsee ci moom dana ko def ca nam gën a guddee ñu ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen masawu coono yi ak jamono ju xaaj ji di ñaan yàlla ak Serigne Falilu mi taxoon ngeen def yàlla nañu ci boole fay ngeen gi fay barke Cheikhul Khadim kon bu ko defee nan nu may ak dégloo tuuti rek ndax kilifa yi dañ fee nekk jataay bi yàgg na te tàngaay wi xaw naa métti kon nan nu may ak dégloo tuuti rek bu ko defee kilifa yi mën a yëkkati li des ci kàddu yi ñu dal di waaj nag dal di jeexal jataay bi Cheikh Ibrahima ñi ngi sant bu baax a baax a baax a baax ci kàddu yi seede yooyu nga xam ne yëkkati nga ko jëmale ko ci kenn ci ñun
muy Serigne Fallou Ndiaye moom Serigne Mamor. kon mu mel ne kenn ku nekk ci biir fàttali gi war naa waajaat bu baax a baax sa xam ne loolu yi yóbbu Serigne Fallou bàyyiwu fi kenn kon fàttali gi nga ñu fàttaliwaat ñu bàyyi xel bis boobu rekk doyoon na waxtaan wi kon ñu ngi ñaan sëriñ bi mu defal la tawféex te gën a yokk xam-xam bi waaye gën a wéral baat bi kon bu ko defee dañuy njëkkanteeg waxtu wi daal di lim délégation bi nga xam ne ñoo jógee kër sunu mbokk mu baax moomu di bàyyi yeddaali yàlla na suñu borom dolli ay leeram tax ci barkeem ci njiital délégation bi Serigne Modou Ndiaye ak Serigne Djili Ndiaye Serigne Galas Ndiaye ak Serigne Alhaaji Ndiaye Cheikh Ndindi ñu baree bari xam aw turam wala ñu dégg ko moom it mi ngi ci jataay bi ak soxna Boussa Ndiaye ak soxna Saala Ndiaye ak soxna Ami Ndiaye soxna Mbène Ndiaye ak soxna Seynabou Xumma waaye soxna Faati Cissé ak Baye Yeddaali Ndiaye ak Serigne Fallou Ndiaye ak Cheikh Fallou Ndiaye Yeddaali ak soxna Maam Awa Ndiaye ak soxna Serigne Cheikh Ndiaye Rasit ak Serigne Mbacke Ndiaye délégation bi nag ëpp na loolu waaye dañ cee tënk loolu rek ngir njëkkandikook waxtu wi mu mel ne ku gis bis bi ni ngeen ñëwee xam nañ ne Serigne Yeddaali ku ngeen fonko na te it ku ngeen teg place la waaye ku ngeen waaj bisam la ndax waajtaay wi nga xam ne moom la daayira Masaalikul Jinaan doon waaj bis bii war cee indi jàmbaar Serigne Yeddaali fekk si ngeen leen ci bu baax a baax kon Serigne Demba yëkkati na ay kaddu yi cant yoo xam ne jëm na ci yéen xëy na ki ko war a yëkkati bu kaddu gi egsee ci moom dana ko jàllale nam gën a mate kon ñi ngi sant mboolem ñi nga xam ne kaddu gi jaaroon na ci ñoom ñu desee lu gàtt gàtt ci ab tënk rek ñu njëkkante waxtu wi jox Serigne Cheikhouna mu fàttali ko kenn ci jàmbaari Cheikh Mouhamadul Fadal yi muy Serigne Djili Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Fadal moom it am ab cër bu mag a mag ci bis bi bokk ci ñi ñuy fàttaliku Serigne Djili jàpp naa ne bu nu ko tuddee ne moom dañ koy fàttaliku ci bis bi kenn ku nekk war ngaa gën a defaraat sab toogaay waaye war ngaa gën a mën a taatan ci sab xol taatan gu sell ngir mën a jariñu ci suñu jàmbaar ji Serigne Djili kon bisimilah Serigne Cheikhouna. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa qadimihi wa mawala wa jaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu noo ngi nuyu sang yu tedd yi de ci jataay bi di leen jéggalu toogaay bu yàgg bi tàmbale ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan suñ borom mu yàgg fi loolu tànn ko wér di ziare sëñ Abul Baraka jëwri ni kër gi Cheikh Mouhamadoul Bachir sëñ Abdoul Fatah ak mbooleem njabootu sëñ Fallou gi yëpp di ziare sëñ Falloum sëñ Khalil ak sëñ Chouaïb mu sëñ Abdoul Fatah ak mbooleem seen rakk yi nu àndal ci jataay bi di beralum nuyoo Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Djili mu sëñ Fallou di teg ci loxoom ab nuyoo bu jëm ci njabootu Serigne Djili ci Serigne Fallou ak sëñ Abdou Lahat ak mboolem njaboot gi xam naa bala ñoo dugg ci waxtaanu gàtt bi def sëñ Djili dañuy fàttali rek limu kaamil yi nga xam ne daayira Miftahou Sahada taxawu na ko jàng ko ci waajtaayu bis bi daaw bi ñu jógee ca màggal ga ajjuma ci ca topp ca lañ tàmbali ajjuma ju jot ñu xatmu ab kaamil ba at mi jeex ren ji semaine yëpp bu ci ne jàng nañu kaamil biñ ko boolee ko wàccaayi bis bi jàng nañu téeméeri kaamil ak juróom-ñett waaye fekk nañu itam waa dëkk bi ànd ak sëñ Fallum sëñ maam Thierno ak mbooleem doomi donga yi ñu jàng fi juróom-ñaari kaamil jàng nañ ci li mu xasida itam ñoom waa dëkk bi bu dee ay xasida téeméer ak juróom-ñaar bu dee lexlaas fukki junni ak benn astaghfirullah fukki junni ak juróom-benni téeméer bismillahi rahmaani rahim fukki junni ak benn zikrullah itam def nañ ci
fukki junni ak juróom-ñetti téeméer alhamdulilah def nañ ci lu toll noonu moom itam salaatu ala nabi def nañ ci fukki junni ak benn ñoom waa dëkk bi ñoo taxaw liggéey bu am solo boobu. bu dee noonu itam Jalbatul Maraqib jàng nañ ci téeméer ak ñaar fukk Mafatihul Bichri jàng nañ ci ñaar fukk ak juróom-ñett Taysirul Asir jàng nañ ci ñaar fukk ak juróom-ñett Wakaana Aqan jàng nañ ci ñeent fukk ak juróom-ñaar Muwaahibun Naafi' jàng nañ ci ñaar fukk ak juróom-ñett Tuhfatul Mutadarri'in jàng nañ ci juróom-ñett Sindiidi juróom-ñett ak Matlabu Sifaay suñ mbokk dongay tërbiya yi nga xam ne ñoo fi yandu itam jàng nañ ci ay xasida ci seen barab bee ñu leen dalaloon téeméeri xasida ak fukk ak juróom-ñeent def ko addiyey Cheikh Mamadou Fadel ak sëñ Jili mi ñuy fàttaliku Baye Daali Ndiaye sëñ Fallou Ndiaye ak mbooleem njaboot gi nga xam ne ñoom ñoo jiitu ji kon loolu ab liggéey la boo xam ne mooy berndeb ruux yi ginnaaw bi ñu berndee la yaram yi fi teew ruux yi nga xam ne ñoom la ñuy fàttaliku itam berndeel lañ leen bernde bu am solo boobu sëñ Jili nag fàttaliku ko ci dëkk bii moom day mel ni li arab yi wax ontiyal xawsu baari ki yettoon xala gi moom nga ko delloo ndax dëkk bii mooy ab dëkkam daana wax ne li ma am ci sëñ Fallou lépp fii laa ko amee te des na ci ñëw moom nag aw askanam mi ngi diggante Kokki ak Mbàkke ni nga xamee ne sëñ Mor Anda Sali ba mu jëlee soxna Faati Isa Jóob Kokki ba muy dem daa am wax jum leen waxoon ngir teraanga ja nga xam ne soxna Absa Mbàkke defal na ko fa sëñ Musaa Ka daa wax ne keroog la Maam Mor Anta naa waa Kokki xaalis ba wéy na Mbàkke gonte Kokki ndaw su fi sant Jóob te dëkk Kokki balaa sëyeete am ko sant Mbàkke moo waral nga gis ne sang yi yëpp koo ci topp ak càllalaam da la yóbbu Kokki sëñ Jili foofu la askanam bàyyi ko ba ñëw ci njóobeen gi nga xam ne ñoo ne ci Kajoor yàlla dogal maamam Sëriñ Daawuda Jóob nga xam ne mooy wajuru soxna Fat Jóob mii wajuru soxna Amintu Jóob mii wajuram teel a ànd ak sëñ Tuubaa loolu njëkk muy dem ci géej gi soxna Mayka nee na ma soxna Fat Jóob moo ko nettali ne ko sama baay sëñ Daawuda bi sëñ Tuubaa dem ci géej gi dundub soxna Fat Ja ak soxna Astu Mbàkke Kajoor moom la ko féetale woon moo ko yor ba ni mu jógee ci géej gi bi sëñ Tuubaa ñëwee itam ba dem xumaag bokk na ci ñu néew ñu ko fa fekk nekkoon ak moom gànnaar sëriñ bi itam amoon ak moom sëñ Fallu amoon ak moom relation bu am solo mu doon xaritam di soppeem di ab taalibeem sëñ Fallu daana wax ne dama ko ameel bor moom sëñ Daawuda maami sëñ Jili ndax dañoo mas a daje ci sëñ bu mag bi mook sëñ Fallu sëñ Daawuda yor ab manto bu rafet sol ko sëñ Fallu di ko xool sëñ Daawuda seetlu loolu ci moom xam ne sëñ Fallu daa bëgg manto bi ba mu demee këram la jël manto bi jox ko ndaw ne ko damay yéetama ko sëñ Fallu ne ko defaa ko addiyee sëñ Tuubaa kóllëre googu sëñ Fallu jàppoon na ko ba ay jamono mu laaj ne ndax sëñ Daawuda bàyyi na fi kenn ci njaboot yu jigéen ñi ñu ne ko njaboot gu jigéen gi day kenn desu waaye am na sëtam bu fi nekk ñu ne ko mooy soxna Aminta Jóob fekk waajuram soxna Faat Jóob bi fi sëñ Daawuda jógee jigéen la waaye daa bokkoon ci jigéen ñi am mbooloo seex amoonu fit lool yàlla dogal amoon relation bu rëy ak soxna Faat Ja ndax wax naa léegi ne waajuram moom la sëñ Tuubaa dénkoon dundub soxna Faat Ja bi muy dem ci géej gi nee na daam benn bis soxna Faat Ja woolu ko njaareem ba mu demee mu ne ko damaa bëgg nga ñëw ñibbi Tuubaa nee na mu ne ko mbaalu damay bëgg a faatu mu ne ko déedéet sëñ Daawuda daa am ab cër ki sëñ Tuubaa mu bëgg la koy jox moo tax mu bëgg nga dem jege ji Tuubaa bi sëñ Fallu nattee dëkk bi fii la ko joxoon fii kër soxna Moomi fi la daggaloon soxna Faat Jóob fi la këram nekkoon kër soxna Moomi ji tey Sëriñ Jili foofu la feeñee jamono atum 1946 bi mu feeñee jamono sëñ Abdul Xaadir Mbàkke moo dox ak tànkam yu tedd yi ñëw jox ko aw tur tudde ko boppam wax nañ ne bi mu ko tuddee ba ñëw ba ñibbi këram dafa summi yére bi mu yoroon daal di koy wékk toog ci kaw lal bi di mi ngi di wax ne sama cër bi ma sëñ Fallu sédd ci këram gi dinaa ko fàggul cër boo xam ne du yees benn cër yaakaar naa cër boobu nag fàggul na ko bu baax a baax a baax bi yàlla dogalee mu mata dal jàngi itam ku yeex a dal la ndax sa Jili dafa teel a àndaale ak wilaaya ba tax na njëkk muy dem daara
dañ ko daan yóbbu Ndakaarook Cees ak fu nekk yi ko faj ci ay bërëb ngir mu di leen ñaanal seen aajo di faju ba loolu taxoon na ab toogaayam xawoon a néew. waaye daa am benn bis rek ni ma ko soxna may nettalee sëñ Baye Cheikh Diop sax moom ko njëkk nettali nee na sëñ Maxtaar Xari Si daa gane si sëñ Fallou téye ko ne ko toogal damaa bëgg jiili ñëw nga ànd ak moom yóbbul ma ko Bambuk mu dem ca daara ja sëñ jiili am na 3 weer booba ci àll bi nee na guddi la ñëw fëgg waajuram soxna Aminta Diop soxna Amit ne kokkan la mu ne ko sa doom mu ne ko Abdul Xaadir ana foo nekkoon mu ne ko tijjil rek mu tijji mu ne ko damaa bëgg a dem daara te sëñ Fallou man lay xaar damaa bëgg a yóbbu daara waaye maa ngi lay xamal ne bu ma demee daara bala ma ñëwaat damay àndaale sama kaamil bi mu ñëwee ci sëñ Fallou nuyu sëñ bi ne ko man damaa bëgg a dem Baara Mbacke sëñ bi ne ko sëñ Maxtaar mii maa ko fi dee woon yow rek lay xaar mu jaaraat fa mu jaaroo nag waajuram ne sëñ Fallou bala nga maa gisaat damay àndaale sama kaamil foofu la fekk njëkk loolu bi ko sëñ Fallou di dalal alquran moo jël alluwa bind ci bismillahi rahmaani rahim daal di boole koog ndaw mu yët ko sëñ Abdul Xaadir mu sax ko nga xam ne sëñ Fallou ko bindal sëñ Abdul Xaadir a ko sax ñoom ñaar ñoo ko dalal sëñ Fallou yëkkati ko jox ko sëñ Abdul Xaadir itam am na fa ab diir sëñ Abdul Xaadir jàngal na ko ginnaaw ma jox ko sëñ Abdul Xaadir mu da ko jàngal waaye ni ma doon wax ci kéemtaanam yooyu nga xam ne moom la doon def taxoon na mu dellu si waat ci loxoy sëñ Fallou waaye ba mu demee Bambuk nag nee na bis ba may dem ci ab camion lañ ko dugal nee na ba mu ñëwee ba njëriñam daa wax ne mënumaa ñàkk a gis soxna Faat Ja faw ma gis ko bala maa dem nga xam ne dañoo mujj gaara oto bi wàcce ko andi ko ci soxna Faat Ja soxna may kaa ma ko nettali ne sëñ Jiili moo ne ko keroog soxna Faat Ja damay ñaanal di jooy ba sama loxo yi tooy xipp ak ay rongoñ nee na mu daal di jël cere tibb ko daal di may jox ne ma xéwlu nee na ma xéwlu ca ba noppi la ca des ca cere ja ma jël sama kol gi ma yoroon daal di ko ci fas ba ma demee ca daara ji ci ndox laa ko def waa daara jëpp ma jox leen ñu naan ci nee na jaan ñi nii la ñu daan rombe di jaar ko sëñ kaw waaye jaan musuma daal kenn xool leen kuy dem daara am xelum di barkeelu ci doomi sëñ Tuubaa moo tax may faral di wax ne sëñ Jiili ñett ngi ni yoo xam ne da ko àndaale jamono la ci jiitu mooy ak wilaaya da ko àndaale beneen bi mooy bëgg mbokk da ko àndaale ndax ñu ñëpp nettali nañ mbokk mu baax ma sëñ Maam Mor mu sëñ Fallou yàlla suñ borom dolli seeni leer bis bi mu feeñee jamono boobu juróom-ñaari at la sëñ Jiili am daa dem jël aw këyit jël maanaam aw këriñ bind ci lem ko ba mu yëkk ñoo jox ko soxna Zeynabu Jaxate ne ko takkal ko sama rakk ji dana gudd fan foofu fa la bëgg mbokk ma di yem ci ko am juróom-ñaari at beneen bi mooy Bambuk googu mu nekkoon soxna Mayka nee na ko am naa fa fukki at ak benn bis bu seet maa daan tàngal kafe ndax sang ya fa nekkoon moo tax njaboot sëñ Tuubaa ga fa nekkoon moo tax sëñ Fallou sëñ Murtada mi ñoo bokkoon nekk sëñ Abdul Karim sëñ Fallou ñoo bokkoon nekk ku mel ni sëñ Alaaji sëñ Abdourahmaan sëñ borom Daaru Muxti ak ñeneen ak ñeneen waaye war ma jëm leen joxoon tax na moo leen daan tàngalal kafe bu xëyee ñëpp dégg nañ sëñ Abdou Karim nettali na daanaa jaar ci ab jànji fekk mu maase la ko ba mu maase mu bind ko ba mu fees di ma ci ñaanal Abdou Karim yàlla na ko yàlla may nangam nee na ba mu fees dell maa xam ne lii sëñ Jiili ko def loolu ci bëgg mbokk ci lay dellu ak dogu itam da koo indaale jamono ndax yow di dem daara ne sa waajur bala nga maa gisaat damay indaale sama kaamil dem Daaru Salaam Bambuk ni mettee mu am fa fukki at bàyyam di xalifab sëñ Touba lépp nekk Touba dara jeexut mu mën koo muñ te tumuraanke fa ba suñu soo Alaaji Baara nee nañu daana ma yabal ci maam yi sëñ Galas mii tey ca Koungheul ma dem fa di ko wutal lum xewloo te booba sëñ Falloom ci xilaafa gi Bambuk fu metti woon la fu sori woon la waaye nee na muñ na fa fukki at ba bind ab kaamilam juróom benni fan ci weeru koor la ñëw fii ci Touba Bogo ànd ak sëñ Falloum sëñ Murtada bi ñëwee daana misaal det ndeer bi fii ci biir kër sëñ Fallou gi daana wax naan det ndeer bee falaa fekk sëñ Fallou mu toog nee na boobu jàkk ji nee na aw bay mën na koo tëb nee na bu taxawee moo koy sut nee na bi mu ñëwee ne jayi ab kaamil bi nuyu sëñ Fallou jox ko kaamil bi sëñ Fallou téye kaamil bi daal di bég lool ne ko Jiili wàcc nga maa ci des sant naa la gërëm naa la waaye ne ko xaw tuut mooy dama fekk ndax màggal googu mooy 1968 màggal gi sëñ Fallou mujj def ci kaw suuf sëñ Jiili nee na keroog la ne ma kër yaa ngi noonu oto yaa ngi noonu yoonu Mbàkke yaa ngi noonu soxna yaa ngi noonu ni ma lépp a ngi noonu daal di koy wax ne ko nag yow bindal naa sa maam ñeent fukki kaamil
yow nag demal bindaat beneen kaamil te andil ma ko boo ma ko andilee dinaa la yóbbu penku nee na penku ji mu tudd tax na ma jàpp ne damaa bëgg yóbbaat fu gën a sori Bambuk mu ne ma déedéet di dama ko ñëw rek di dem foofu yi dama ko ñëw rek ngay dama ko ñëw moo tax daana wax ne umra na 17 fois añ na ñaari yoon ndax dama ko ñëw gi ko sëñ Fallu waxoon daa dem Màkka ko ñëw ba sonn fukki yoon ak juróom-ñaar umra na ko ñaari yoon añ na ko Màkk ajam ko jëkk sëñ Modou Bousso Dieng moo ko yóbbu da ko wax ne ko comme sa baay daa waxoon ne boo ko mënee lépp kaamil mu yóbbu la Màkk te bisi kaamil bi di nopp fekku ko fi man mii nga jébbal kaamil maa la yóbbu Màkk loolu tam dinañ ci jàngatul am solo mooy bi mu gisatul sëñ Fallu daa jël sëñ mu def ko muy sëñ Fallu ndax wax nañ ne bi mu bind kaamil bi bis bu set sëñ Fallu dina yónnee ñu wal ko mu ñëw jox ko kaamil bi mu xool ko bi muy àgg xarit samee nga xam ne juróom-benn isi ba ko dese ci la sëñ Fallu dellu ci boromam mu eggale kaamil bi dem yët ko sëñ Muudu ne ko yaa fi sëñ Fallu sëñ Muudu ne ko comme sëñ Fallu ne woon na boo ko eggalee mu yóbbu la Màkka man maa lay yóbbu Màkka dal di koy yóbbu Màkka Màkkaam ju mujj nag moo gën a doy waar ndax Màkka joojee 2003 la fekk sëñ Saliou jox waa kër sëñ Fallu Xelkom ba mu demee Màkka wax nañ ne yàkkamti gu metti gëm fa nekke woon ba ay farataam jeexee soxna may nee na dane ko man day wàll bi ma fa indi woon des na ay fan waaye man damay njibi damay dem nee na keroog daa xëy ñëw ci aéroport bi toog di xaar nee na lu kéemaane fa am daa jékki-jékki rek am ko ñëw jël seen ñaari passeport enregistré leen wute leen wala ñu daal di ñibbisi 7 heures de matin lañu agsi Touba 9 heures lañ dem Xelkom lañ ko ganalee ñun ñëpp fekk nañ gan googu nga xam ne aw nagam nagu ganale wax Xelkom la ko rayee fa la ñu ko ganalee loolu jàpp naa ne fa la pësseef mën a yam waaye fa la ak iradatu sadiqa muy murid sadiq fa la mën a yam sëñ Jili nag bi mu jàngee ba ñëw bindu kaamil jox ko sëñ Muudu jàng xam-xam ci sëñ Dame Bousso doon borom xam-xam bu mag a mag a mag xam-xamam ñett daan na ko wane bi ci jiitu mooy xam-xam jëfe xam-xam moo koy wane te sëñ Jili ku maandu woon la ku sàmm woon la jaamu ko te yàlla la woon kër gu mu def na fa jàkk dëkk bu mas a dem te jàkk ji lay jullee Touba Bogo gii doy na ci misaal saa yu mas a ñëw jàkk ji lay jullee ba keroog muy nit ñibbi waqafu alxuraanam ñaar fukki sabam yi mosu koo tardé ma fàttewul Bésir sëñ Touba moo ko joxal boppam nee na ca Gabon laa toog jekki-jekki sëñ Touba ne jëyi ak jëmmam ju tedd ja jàkkaarloog man nee na nelawuma gëmmiñtuuma sax ne ma Jili ndax yor nga ma fàttewul Bésir ma ne ko waaw Mbàkke mi ngi ci saa jiba nee na maa ngi sant yàlla nag moom waxuma ko boos jiba laa ko wax nee na mu ne ko dee ko jàng bari na lu ab murit di wut te ñàkk ko te mi ngi ci biir mu fàttewul Bésir ne ko mën mii sëñ Touba ci biir mu fàttewul Bésir laa nekk ci la jël mu fàttewul Bésir def ko muy xasidaam saa yu jàngee waqafam bi ñaar fukki si bu nopp teg ci ma fàttewul Bésir muy koo xam ne nag jàmbaar la woon bokk na ci lii wane ak jàmbaaram mooy ay réalisation والبقاء يرداك ورداك ولا والبين يرداك وسل يا أكرم وتسلما على الذي بعثه ألما سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمآل وأملي الأجور والكرامات ورم في الدارين والمقامات وسليان وتسلما على الذي يعين من تعالى سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمال واجعل بكل يتيم وعيدا مسلمة محسنة ومرشدا وسليا من يسر يبان بكرم ويملأ القيوبان على الذي فاق البرايا ترام سلام من بران زيدنا محمد والآل
وصحبه في الآل والمآل ومن بكل ولتكفيني غير رداك ينعني فيني. góor sëñ Fallou Seye ci dongay sëñ Mamour yi la bokk ci dongay tërbiyee la bokk ne ko ñëpp ñaanal ndaw la waaye ku ñu am yaakaar ci moom la. maa ngi woon ci sëñ Jili ak réalisation li ci jiitu mooy yoon wi ku la xam na ne yoonu liggéey la bi mu jàngee ba noppi dafa jël ndono la te mooy sanc ay daara tubaaboo gi nga xam ne moom la ko sëñ mu di joxoon mu nekk fi amee fi lépp ba mu ñëwee da koo fonk def fi daaray alquran def fi daaray tërbiya ñu wax mu dem yeesal daarul minam dëkkub sëñ Fallu woon daaray sëñ Fallu woon mu yeesal ko dafa daaray alquran ak daaray tërbiya ñu wax mu jàll sange dafa daaray alquran ak daaray tërbiya ñu wax mu jàll ba Bushra te li yéemoon sëñ Jili mooy àll bu masaa dem dafay investir loo xam ne kii moom seet siwut da dëkk si dem ba ci diggub àll nga sabax fa ab terrasse investir fa ay millions te ba mu àggee foofu daa waxoon ne nam ma niiru la jëm loolu la waxoon daa waxoon ne nam ma fii dama fay jaar waaye nam ma niiru la jëm te nam ma niiru googu yi kat seetlu la ko ba tay dox ay jéego ba tay ngir xam fan la ba mën koo sanc dem na ba Saalum dafa daara tudde ko daaru salaam dem na ba Kajoor sanc fa daara tudde ko Ndindi yooyu yëpp lam doon wane rek mooy di topp ndonol sëriñ bi ci jàngale ak tërbiya moo tax defar na murid yu bari yoo xam ne génne nañ ci ay loxoom bokk na ci ay sang yoo xam ne buñ leen fi limoon ñu xam ne ku ci nekk ku jaar ci ay loxoom noonu lay mel ak dongo yu bari yoo xam ne defar na leen waaye noonu la liggéey la sëñ Fallou itam daa xëy benn bis takk 70 millions fekk sëñ Muudu xayra ne ko xaalis bi maa ko liggéey la woon na ma dom ñaar rek laa la ciy ñaan boo bëggee ma defal la ci kër sëñ Fallou ga ca Touba Bogo bu la neexee ma jox la ko fii man ak yow ak yàlla kenn du yëg sëñ bu ne ko dama defar kër ga mu ñëw dagg fii téeméeri mètre ak nangam ñi ngi jàkkaarloog moom nii tabax ko ba mu wër mu kees ko ay kees ci biir sëñ Mbuud ne ko jëlal wet ga féete gànnaar mu tabax étage ci biir kër gi keroog bëgg sëñ Mbuud njëkk a seet si robinet Baye Idali Ndiaye bee fa la taxaw ànd ak sëñ Bachirou ba mu xoolee ba seen ko daa duggaat ci oto bi daal di ñibbaat Touba ba mu demee la ko jàppal ak ngan ne ko bis sàngam dinaa la gane si muy 1998 keroog ba mu ñëwee njabootug sëñ Touba gu bari la àndal ak njabootug sëñ Fallou gi na fee am juróomi fan ngan gu rëy la woon keroog ba muy wër kër gi di ko wër ba mu yàgg dana gees sëñ Abo ne ko Abo Mbàkke ji lee ngi ñu nax de Abo Mbàkke ji lee ngi ñu nax de ba mu ñetti yoon ngir liggéey bi mu liggéeyal sëñ Fallou ci kër gi bokk na ci diggam ak njabootug sëñ Fallou gi ni mu leen fanke woon ci njabootug sëñ Touba la tàmbalee Sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne bi sëñ Fallou ñibbee aljanna moo fi nekk ku amoon ak jaxasoo la ak moom jox na ko ñett ci ay dëkkandoom soxna ñanga moo ko jox wajur Sëñ Abdou Lahad soxna May Ka moo ko jox wajuru sëñ Saliou mi toog waaye soxna May Muuna moom sëñ Bachirum sëñ Anta Ñang moo ko jox daana wax ne soxla Jili dong laa bëgg dégg ba faj ko ne li ko tëwoon mooy dégg soxla sëñ Jili am na koolu ma sa xew ca Tiwaawan ci am sëñ Jili nangam boo ko si yëpp laa déggee daa wax ne xamaguma man jiil la de waaye njortu naa lu wér ne du jilum sëñ Fallu moom waaw loolu ak njub la gum ko seere loon sëñ Abdul Xaadir jëm boppam moom dañoo jaxasoo gu rëy rëy ndax soxna Aminta Diop mi ñu tuddee sëñ Jili soxna Aminta Buso lañ ko tuddee loolu lu kéemaane la ñu tuddee ko sëñ Abdul Xaadir soxna Maymuna Kubra li ñuy wax génne ab néeg moo ko génne ab néeg sëñ Abdul Xaadir fonkoon na ko fonk gu toll ni daana wax ñi ko jege ne leen na ngeen ma ko toppatoo am na ko mës a ñëw ci moom fekk dañ ko tegtal sëñ Jili mu ñëw di ko war ñu tegal ko sëñ Abdul Xaadir ba màggee ne sëñ Abdul Xaadir Jili mu ndaw laa soxla mu ne ko ndawut de lu ne ci mu mag mii rek mang ca moom ndawut lu ne ci mu mag mii rek mang ca Jili moomee digganteem ak sëñ Saliou noonu la meloon sëñ Saliou ku fonkoon sëñ Jili la daana wax ne bu duggee ci sama kër gii tànki sëñ Fallou lay dégg muy dox baatub sëñ Fallou lay dégg ba keroog may génn
keroog bi nga xamee ne ci ak mujjam jël na BM bi mu yoroon jox ko sëñ Saliou boole ci 2 millions soxna may neen boobu dama ko wax ne ko sëñ Saliou de war ngaa fexe ba ñu dem fa nag mu ñaanal la mu ne ko réeré wuñ man ak moom nga xam ne noonu lañ meloon doy na ci mukk sëkk sëñ Saliou mi nga xam ne moom la ko tuddee keroog ba muy tukki dane sëñ Saliou mii bu feeñee jamono jigéen nañ ko tuddee soxna Astou Gawane bu dee góor nañ ko tuddee sëñ Saliou ba mu ne joneet sëñ Saliou da koo laaj sëñ Jili yëkk da ko jox ko sëñ Saliou moom i jaar na ci loxol sëñ Saliou moom sëñ Saliou mii njabootu sëñ Tuubaa bu jigéen gi noonu la soxna Faat Ja wax naa ko léegi moom ay maam la am leen tooloon ba taxoon mu fonkoon ko lool soxna Astou Gawane mii ma doon wax léegi ku amoon daana wax ne Jili dafa xàmmee rek taq ma bu masaa ñëw socc yi bi joxeeg mbiskit neeg beñe bi sëñ Jili ci ay poosam la koy def bu ñëwee mu niin bat soxna men dama ko daan tooñ naan ko yow de xamul lu xew waaye say poos nii na mu ne ko doomi sëñ Tuubaa ma ko jox bokk na ci ñi mujj liggéey loo itam soxna Astou Gawane dafaa ñëw mu jënd loo ko këriñ ci fanam yu mujj la koor gi mujj def ci àdduna bi ñu defar këram gi itam sëñ Jili dana bunt yi maa ko sosoo ngir li mu seqoon ak soxna Astou Gawane soxna Maymuna as-Suxra teewal na ko ay at yu bëree bëri ca laylatul qadar di ko màggale ca yonente bi alayhi salaatu wasalaam at yu bëri umra gu jot weer la koor la daan umra te bu àggee muy jiite laylatul qadar rek teewal fa soxna May soxna moom i tudde na ko kenn ci njabootam jox ko soxna gàdd bu so yu bëree bëri seq na ko ñoom njabootu sëñ Fallu gi nag moom leneen la diggam ak sëñ Mudu bu ñu ko waxee ni mu doonoon xaritam wax naa léegi liggéey bu am solo bi mu ko joxoon ak ni mu ko ci gërëmee diggam ak alaaji Baara noonu la meloon alaaji mas na koo seet si këram gi ci ndindi ba mu ñëwee di yéem photo yi ci kër gi sëñ Jili dana ci yàlla bàyyi ba alaaji Baara dem mu sëf photo yooyu ci Mor Xari ne ko demal yëtal ma ko sëñ ne ko def naa ko addiye ngir teg gim ci dëgg bëtam rek ba yéem rafetaay bi diggam ak si Abdul Fattah noonu la meloon gis nañ ngan gi mu daan gane fii si Abdul Fattah fi lay yendu boo demee kër sëñ Jili fekk fa Abdul Fattah moom sëñ Jili njabootug sëñ Fallu gépp ci bari ñoom ñëpp la amaloon relation sëñ Basiiru noonu bu masaa tukki ba ñëw ñoom ñëpp da leen di wër ku ci ne mu jox la sa addiya ba noppi toog këram ñi mag fekk si ko mu jox la seen addiya noonu la meloon ak njabootu sëñ Tuubaa gi waaye bu masaa génn bitim réew itam day bàyyi xel njabootu sëñ Tuubaa gi bu daan Kazu Rajab gi xoola diggam ak sëñ Mourou 72 ba 99 mus sa Kazu Rajab bi këram fële Côte d'Ivoire la ko sëñ Mourou yebaloon 72 laa wax ba 1999 li yéeme ci nag amul mujj moomee soxna May nee na ma dañ koo woo ne ko Mbàkke de Kazu Rajab gi ni muy mel fii ay boo ko doon fekke mu ne ah man nit ñi mu ma tàggu sëñ Mourou yéen bi na ko ñemee ngeen tàggul ma ko nee na ñu woo ko moom soxna Ndey Fall rahimahullahu moo nee na ñu woo soxna Kiné jot sëñ Mourou ne ko sëñ Jili de lañ bëggoon nga dimbali ñu rek may ñu mu Kazu Rajab defi mu ne waaw am na ci ndigal nee na yàkkamti nañ sëñ Jili woote bañ wax ko nee na ba mu wootee bañ wax ko nee na dafa xëy suba teel woo ma soxna May nee na damaa wane ma big nelawuma damaa fanaanee jooyu bët set ndax man wuruma am dara ci sama bopp wala may bëgg dara ci sama bopp ba sëñ Mourou di ma digal may sàkku leen digal ci moom nga xam ne fanaanee jooyu bët set nee na ngir lool ndax daal di yëkkati ne ko demal ca mut sëy mu jox la juróom fukki junni nga dem ci sëñ Mourou te tuubalal ma ko sàkku gi ma sàkku ci moom digal nee na keroog bi mu demee sëñ Mourou dana ko déedéet du dara ndigal la ba amoon ci sëñ Fallu la am man saar yebal laa daan gàmmoo fa laa daan defe lépp sëñ Fallu damaa woo bis ne ma am nga ndigalul defe Touba lépp nee ko am na ndigalul di defe Touba lépp nga xam ne loolu ak taalibeem da ci feeñ moom sëñ Jilim sëñ Fallu bu masaa di Kazu Rajab bi day wax sëñ laat ne ko wooteel ma Côte d'Ivoire ña fa ne ci ay sang ñu wax ko ñan ak ñan lañ mu jël ay enveloppe def ci seen addiye fii ci Sénégal bind ci seeni tur bu àggee ca hôtel ba muy dal buñ ko nuyoo mu jox leen enveloppe bi seen addiye ndax neen damay bañ ñu màggal Kazu Rajab ba noppi ñu jàpp ne addiye ji bi leen di jox ci màggal gi la ko jële te jëlewuma ko fa ku mas a daje njabootu sëñ Tuubaa gi ci Europe dana la jox loo xam ne mën ngaa wër Europe ba mu daj doo ko fa amee si ñebe bi moom sëñ Fallou nettal na ko ne ndaje nañ mu yëkkati lim bu bari dem muy seet sëñ Fallou yi ndax gis ngeen seen délégation bu am solo bi ñuy def at mu jot nii ni ñuy def ñu ànd ak ñun bis bi ba mu jeex amuñu seen fay yàlla xam na ko suñu soxna ba ñu ngi leen sant bu baax ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen ñaanal ci barkeb seen maam lépp lu ngeen yéene ngeen eggale ko wax dëgg yàlla Touba sori na lool te tey jii yoon yu bari nam ndox lool mënoon ngeen a jéggulu waaye teewut ni ngeen ko daan defee ngeen koy def ànd ko ak ñun tam nag ñi ngi yeesal suñu engagement ci seen kanam nañ ànde woon ak yéen moo xam
conférence sët yi ngeen organisé la moo xam rajo bi yaat yi la moo xam fépp foo xam ne jëm ngeen fa noo ngi nii yéen lañuy déglu saa yu ngi ñu acca rek incha allahu ñu ngi ci seen ginnaaw loolu moom ñu ngi yeesalaat engagement bi tur sëñ Demba bi jiite kuréel gi ak mbooleem dong yépp ndax nit kat boppam dong la am te bu leen neexoon ngeen ne yéenanu moom lu ngeen ñu def loolu dañ ko war a def par force waaye ni seen maam defoon ndawloo ay taalubeem loolu rek moo nekk ci yéen moom lañ gis yéen moom lañ ànd ak yéen te bu leen neexoon mu bañ a am kon ñu ngi leen sant ñu ngi leen gërëm ñu ngi leen di ñaanal jërë ngeen jëf Mbàkke jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. xol yi yëpp sedd nañ waaye yaakaar yi dolliku nañ sant nañ bu baax a baax a baax ndax lanu waxoon rek mooy buñ ko fanaane woon it nu fanaanee toog di déglu ndax ñun noonu rek lanu yàlla bindee te ay taalibi lañ te sëriñ Jili moom li nga ci wax léegi rek bi nga ko xasee ba tudd kenn ku nekk dangaa defar waat bu baax ngir fas yéene cee taataan yow nag sëñ Cheikhouna ñu ngi lay ñaanal ci daraje sëñ Tuubaa yàlla na la yàlla taxawu ndax da ngay ab sag ci Miftaahu Saada waaye da ngay ab sag ci dongay tarbiye yi ndax boo yëkkatee kàddu di wax képp ku mën a doon muy ka ca gën a mag ba ki ci gën a ndaw day jàpp ne jëmmam rek a toog di wax loolu nag benn gu sëriñ bi def ci ñun la kon kàddu mbooloo mi yépp ngay waxe koy waxe kàddu mbooloo nag la war ña nga xamante si ne micro bi egsi wut ci ñoom waaye sa yéene ngay waxaale nañ la ñaanal la ngay wax suñ borom di ko dëgëral te di ko nooyal te di ko wéral ban man koo dégg kon dañuy wàccee suñu kàddu rek dal di jox sëriñ mu Njaay mu daal di yëkkati kàddu yi jógee ci waa kër sëriñ Daali Njaay. bismillahi min sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen siyaara di jiital ci nuyoo bi kilifa ak jataay bi sëñ Fallilou moom sëñ Ibrahima Khalil Mbacke ak mbokk yi mu àndal yëpp di ci teg suñ kilifay bopp yi di sëñ Cheikh Ndiaye Rasid ak sëñ Mbacke Ndiaye jóge Touba ngi ñëw jëmmal si bis bi ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen siyaare bu baax a baax di ci teg suñ mbokk yëpp ñu àndal ak waa dëkk bi ak mbokki taalibe yëpp ginnaaw loolu nag waa daayiratu Miftaahu Saada wax ji moom lu gàtt lay doon ndax ñaar ñi ngeen xam ne moom ngeen seddi bis bi ñun dañoo matut ci ñoom seere waaye dëkk bi moom doy na ci ñoom seere sëkk te liñ fi wax doy na sëkk di leen xamal ne daal boole ngeen ñaar ñoo xam ne xawma xam naa daal mbooleeg suñ borom la waaye yéen xamu leen lu tax sax ndax ñoom yàgg nañoo ànd yàgg a jaxasoo itam te li ciy firnde mooy benn ci man mi ak samay rak yi ci ëpp ci waa kër gi sama baay seen jili la leen jébbal ñu ci ëpp man mi ngi ma ko jox avant may dem daara la ma ko joxoon 1977 81 jàpp booba la ma ko jébbaloon sëñ ji lépp lu war ci man moo ko def daan wax lépp ku ma sam gis nga jóge ci daara ana Moustapha ma ne su ma amee lu ma yóbbante ab téere wala lu ma sama baay moom da koy wax Moustapha lépp man la war ba bi sama baay wàccee ab liggéey bi mu ñëwee ca kër ga def na yow ñàkkoo man maa ñàkk lépp loo bëgg rek wax ma ko ndax bëgg nga soxna ma ko moom mu daat ciy dox mu daat woo bàyyi ji daat cay taxaw booba ba ni mu fi jógee sama lépp moo ko yor nawet bi ma mujjal nawet fii di ko tàggu di dem Dakar maa ngi moom dong ca Daaru maanaam dafa lampoosam génn jox ma ne ko sëñ bi man damaa bëgg a bokk ci ñi fi indi waaye bëggu fee jël mu ne ma da nga ko am dama la ko lebal da nga ko am kër gii ma dëkk ma del si tey muy sama kawlaay gi ba keroog ba may dem dama bind ab lettre jox ko addee jox ko mu jàng lettre ba noppi ne waa nangu naa ko waaye dama la koy tëyal ma siggi xool ko mu ne waaw dama la ko tëyal ba di ma jógee fukki at yi ma am Dakar ba del si waat dara déwut ci kër gi kenn mësu fee def dara ba li ci nekk man maa ko fi defaat ba keneen loo ci def ginnaaw bu ma ñëwee la ca loola door a taxaw waaye dara mos fee taxaw kon dama la koy téyel gam waxoon moo fi bàyyi woon loolu te it xamoon naa ne moom danaa dellu si ba lii tege nii ci sama loxo kon loolu wet googu foofu rek lañ ci yem ñu ngi koy ñaanal suñu borom dolli ko ay leer ak yërmande ginnaaw loolu nag li war a sax ma jël kàddu gi du loolu sax waaye sëñ Abo dafa maa yónni ci yéen waa daayira bi ak waa dëkk bi daayira bi nga xam ne mooy daayira soppe sëñ Fall sëñ Galas mi jiite ko moom Maam Thierno ak Miftaahu Saada gi nga xam ne yéen ñaar yéen a bokk taxawal bis bi sëñ Abo dafa yónnee moom ci laa jógoon léegi ñoo ma woo ñu fekk leen ci kër ga Abo Mbeng ak Abo ay ñu mu ko booleel ne ko bu ngeen demee na ngeen dem ci sëñ Modou Ndiaye teg ko ci loxoom kon teg na ko ci sama loxo na mu ko daan defee ñaan suñ borom yàggal ko fi ba lim yéene ci liggéeyal sëñ Fall ak ci dëkk bi yëpp mu àggale ko ndax bés bi donte daanaa fa dem di koy waaye ren sax déwuma fa téewul lam daan def na ko
kon ñu ngi koy sant baax di ko ñaanal waan ko waxtu yi dafa xatta kilifa yi toogaay bi yàgg asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. waaw kay jërëjëf Serigne Modou ci kàddu yu gàtt yu matale yooyu ñu ngi lay ñaanal yéene ju Serigne yi daal di bàyyi woon ginnaaw rek ci njaboot gi yàlla na nga ko yeggale ba yeggale wala sa yéeney bopp barke Cheikhul Khadim. Serigne bi ñu ngi jéggaluwaat bu baax ci jataay bu yàgg bi ak tàngaay bu metti wi waaye nag xam nañ ne lu ko jar la ci yéen ndax jëmm ja ñuy waxtaane muy Serigne Djily ëpp na ko ci yéen sax la ñuy wax kon loolu la ñuy dogal ngant rek mooy di ko jéggalu di wax ne yéen ñi nga xam ne yéen a nu doon dégg lu dëng ci kàddu yi rek ci suñu matadi la waaye xam nañ ne daayira Miftahou Sahada ñoo ci gën a néew ay at ñoo ci gën a néew xam-xam waaye nag ndigal li fii lañ ñu ko joxe ci barab bi waaye fii la ñu ko defee ci barab bi kon lu ci jub rek ndimbalul sëriñ bi la lu ci dëngit sama matadi rek la na ngeen nu baal àq bu baax ndax façon nañu yéene woon ne bi ñuy wax kàddu gi bu jógee ba muy daanu yàlla buñ ci lore waaye yàlla buñ ci loru loolu rek lañ ci yéene woon kon lu ci waay dégg mu nuru luy lore na nga xam ne du woon suñu yéene te du suñu bëgg-bëgg dañoo bëggoon bu nu commencé ba bu ñuy daaneel lépp doon njariñ luy jariñe loolu rek lañ ci jublu kon ñu maasee tàllal loxo yi sëriñ bi dal di ñaan ñu dal di wàccee kàddu yi ba déwén ak jàmm yàlla nañu fi yàlla dajale barkeb sëriñ bi wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.